السلام عليكم بوكي انترنت تي دال نجام تي لايف سين لا تيليفزيون بري دو فو ني فاسيني وقتاني كيغا خاماتاني ناك موي دومو بامبالي دي دومو سنغال كيغا خاماتاني موي ساديو ماني موم ناك ني خاملي ري ناك فاني ناك لي دي كاريرام دا فا خوا ام اي جافي جافي توتي كوم ني كو توبا بي دي واخي ريك سون نافاني ديفين ان بو نيونج تي نونو ناك ليغا خاماتاني موي تشيلسي نيغي دون لام لامي باخام دي ناج كو جيل ولا دنج كو جيل واي ناك fiek ay fan yu wessu ci touti ñu gis ne ki nga xamantene moy Sadio Mané xawna am ay jafé jafé ci wirgu yaramam blessure bi nga xamantene depuis novembre bi nga xam moko téré won jouer coupe du monde ak li nga xamantene nak moy altercation bi mu jotta am ak ki di Leroy Sané lool nak daadi andi ay jaxoso ak ay rumeur ba taxna li di Chelsea ñom nenañ fas ñu yéene daal de recruter ki di nga xamantene moy Sadio Mané waye tamine Thomas Tuchel di xamle rek ne mom paré wul pour ñak ki nga xamantene moy le double ballon d'or africain te yakamti nako gis ci forme yi nga xamantene nono la doon def di gagner di wone li mu meun ci terrain bi pour plus d'information nak bu len faté di abonné wu ak d'activer la cloche de notification.